moo la boole sëñ bi dama naan dégg Touba lu yàgga waaw bu ma nekkee xale bu ma nekkee woon xale ndaw suma daat moo ma jàngal kaamil waaw après dama naan toog di jamono. sa daat mooy kan mooy sa papa. suma papa waaw. ci anglais quoi. waaw suma daat waaw. après daf ma daan wax su ma jàngal alquran mu ne man am na sëriñ mu nekk na li mu ne ma ko sëriñ la fekk maa ngi nekk xale ndaw. after waxtu bu nekk suñoo jàng alquran mu ma wax ne am na sëriñ bu nekk fële kooku sëriñ la ma ne ko kooku mooy man sëñ mu ne ma sëñ Touba mu ne ma kooku sëriñ la de kooku waliwu yàlla la kooku ne ma kooku dafa liggéeyal yàlla sëñ moo nekkee xale bu ko man sama papa alquran la ma jëkk a xamloo nga because comme lay wa man aslama wajhullahi mu ne deyal balaa dee di ñëw nga delloo sa bopp si yàlla because yàlla lu ma defal lu ñu defal defaluñ ko kenn si kaw aduna boo xam ne yàlla lu mu la defal loolu kenn mënu ko koo fay because xéewal la boo xamante ne comme soo jëfee amaman utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran so mu nekk duna boo xamante ne bu ma nekkee xale après suma daadu ma wax loolu soo ma duni jamono ma ñëw Sénégal Kër Massar soo ma ñëwee Kër Massar after ma ne suma booyee suma benn xarit Ahmed murit la waaw su ma toogee si moom dama dee déglu muy jàng xasaay boo xasaay suy déglu jàng xasaay daf ma dee dugga xam nga ma ko dee sentir soo sometimes dama dee déglu xasaay suma rongoñ yi di rot te du ma ko dee tey xaw ma lu xew sax dama dee déglu xasaay suma rongoñ yi di rot soo ma ne ko ne Ahmed mu ne ma ne ko man dama bëgg a dem Touba dama dee dégg Touba waaw dama bëgg a dem Touba waaw fekk newutoon màggal nag fekk du woon màggal soo ñu jógee fa alxames su guddi mu ne man mën nañoo dem Touba after si laa jóg ñu jël fay biis yi waaw si biir fay biis yi bu noonu dem fekk su ma la waxee paas sax amoo ma ko woon suma xaalis mu dut waaw nu ma toogee may wax mbiri sëñ Touba keneen kontaan si suma mbir sax bu génnee xaalis mu ne ma maa la fayal sa paas bi dégg nga mu génnee xaalis mu fayal ma paas mu ne ma fii la Sénégal la boobu fii du loolu Sénégal te fekk dama ñëwoon Kër Massar nga déggoon naa Kër Massar fekk maa ngi business comme suma may defar courant ak télé yii nii écran plat yii nii xam nga so after ñu ñëw Touba waaw bu ñu ñëw Touba alxames laa fa jógee si guddi ñu tombé fii arjuma ma ñëw si dem si juma bu mag bi ñu julli foofu juma loolu mooy sa premier ñëw Touba. waaw suma premier ñëw Touba. du woon màggal Touba. du woon màggal Touba. after ma ñëw because dama bëggoon a gis nit yi lu ñoo wax Touba because dama dee gis ñoo xamante ne dañ dee contradict comme sëñ bi ak sëñ Touba ak nii. so loolu daf ma dee naxare man because xam naa ne tey réew yu amoon ayef Afrique su nekk doon sëñ Touba ñëpp dañoo nekk ak chrétien. nga ne. réew yu am ayef. ayef comme yoo xamante réew yoo xamante Touba bi ñoo leen colonisé. waaw su nekk doon sëñ Touba ñëpp dañoo nekk ak chrétien. waaw soo gisee bool yi di niin ay tëdd si sponge yàlla ak sëñ Touba la moo julli si kaw géej bi moom moo julli si kaw sajara bi si kaw géej bi yaa mën a sam loolu defu ko pour boppam daf ko def pour ñun yëpp yaa mën a tey soo gisee ñu am jàmm sëñ Touba bi ko ndam toog naa bi duni jamono after ma toog ma gis ne loolu yàggul ma gis ñu tëjal ñu suñu jàkka yi bu ko man dama dee analyser comme di xelaat yu bëri mooy ci corona bi quoi yaa man sax corona bi ñu tëjal ñu suñu jàkka boo xamante ne bu ma xamee suma boobu musuma gis ñu tëj jàkka juróom benn moo weer ñu tëj jàkka ñu ne bu ñu fa julli yaa man sax musuma gis loolu noonu suma aduna bu ma gisee loolu daf ma yéeme waa after ma gis ne Touba tëjuñ jumaay corona bu nga xamee ñu ne corona bara xanaa corona balaa am doon am xanaa dee amutoon dama naan toog di xelaat li waaw ñun suñu jàkka bu nekkoon suñu kër suñu côté yoon bi ñun every day dañ dee tëj kanam bunte kanam waa ñun dañ dee julli yaa man sax ma leen ne corona balaa corona doon am dee am na bu ko yàlla def ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti mu ne bakkan bu mos dunda dangaa mos dee yaa man soo ma leen xanaa corona bu mu amee si la dee am bu ko dee am na balaa corona ma leen lii natu la boo xamante ne yàlla daf ñu ko teg soo yàlla dee bu mu waxee ne daf ko teg ñii nekkuñ si digga li ñoo wax yëpp di woon diggal fen la so after ma duna lii because dama dee toog su dara xapu ne dama dee analyser lii ma ne nit yi lu ñoo wax affaire yëpp gom-gom la even rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jébalu si maam Ibrahima dafa amoon wasila si suratul Baqara la ko doon maam Ibrahima bu noon faatu la doon wax njabootam yi mu ne wala tamuutu illaa wa antum muslimuun mu ne bul leen faatu te jébaloon bul leen génn si aduna yàlla ñoo jël si seen ruux fekk delloo leen seen booba si yàlla wa man aslama wajhullaahi ku jël jëmam delloo ko si yàlla te yàlla mu ne wax woo muuminun yàlla mu ñëw tontu ko mu ne wax woo muumin yàlla mu ne muuminaa ngi te yàlla lan la promise muumin arjana xam nga wax ma julit moom moo bëri naa fi yàlla def na fa waylul lil musallina allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un loolu mooy julikati naa fi yàlla mu ne daf leen promise safara bu ngeen a fu gën a métier tapé safara foofu mooy seen place yàlla ñu si yàlla musal du keñ dama gom nit ku nekk nag soo gomee nga njëriñu
du kenn man dama gëm ne du kenn sëñ Touba la tey soo gisee ma am jaama may nooyi because zimaamul wara ruux yi yëpp si loxoom la tegu because yàlla bu mu bindee ruux yi def ne rasul mu taana rasul taana lu moo taana ba pare mu ne sëñ Touba mu ñëw mu taana sëñ Touba bàyyi si rasul lu mu bàyyi sallallahu alayhi sëñ Touba ñëw mu tax mu taana yu nekk si loxo rasul mu tax mu taana si sëñ Touba comme na ma nga nekk murit kooku rek mooy mun a nekk murit waaw bugg a sëñ Touba loolu si moom la yaa mën a sànni mooy tànn waaw mooy tànn yaa ma koo xamante ne bugg ko loolu du